jërëjëf Seydina Alioune Ba alquran ji rafet na barkeem ba ci yow wàccee ko ci say sëriñ daara ak say waajur waaye wàccee ko ci ñun ñi ñëpp jiital ci borom kër gi ak fii ñi koy defee di Leer ak Jamono rajo télévision bu Walfadjri ayaat yi Seydina Aliou jàng yàlla ngi ci nettali nit ñu bon ñële dëkkoon Antakiya yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne ci juróomi dëkk safara yi ci lañ bokk soppeeb yàlla bu baax boobu di Habibu Najjar ak nan fan la yàlla mujj ak ñoom fi yàlla mujj ak ñoom dafa ne dama leen a xeeb ndax nit ñu tekkiwul dara lañ ba jëralul ma may yónnee sama armée pour mu alag leen ndax bépp noon boo xam ne boo ko xuppee mu dee jërul yónnee armée di maanaam di rey sa temps moo waral kon dama yebal Jibril rek mu xaacu xupp leen dëkk ba yëpp dee kon gis nga aaya ji aaya la joo xam ne dafay yëkkati darajaay Sayyiduna sallallahu alayhi wa sallama wàccee ak xeeb nitu ñu bon ñii dëkkoon Antakiya rey soppeeb yàlla bi mbooleem yonantu yi jiitu woon li ko doree ci yonantu yàlla Noox ba ci ñii di nitu yonantu yàlla Isa ku ci mos a bañ sab yonantu di ko def lu bon wala nga ko koy wax su la yàlla namee xalag rek day yebal da lay xupp Jibril lay yebal rek mu xaacu la nga dee ñenn ñi mi ngi leen alagee ci ndox comme niti Firawna ña ñii mu alagee leen ci ngelaw niti Aad ña ñii mu yónnee leen ñii mu dipparti seen dëkk ya niti Luut ña waaye yonantu bi rek moo jaral yàlla muy xeex ak ay noonam yàlla wàccee armée bi ñu koy xeexle moom wàccee na 3 junne armée ci ay malaaka ñuy xeexleeg moom mu jigi mu def ko 5 junne moo tax bi 3 alaafin am na mais bi 5 alaafin am na loolu dafa bokk ci juróom benn fukki may ak ñett yi yonantu bi jagoo mu tolloog juróom benn fukki at ak ñett yim dund moom juróom benn fukki at ak ñett la dund waaye at mu ne ak may ak boppam ngoo xam ne moom kenn rek moo ko am ñu jiitu ñii ñëw ba bay àdduna bi tukki tamit kenn du ko ci am may yooya bokk na ci yàlla teralee ko wàccee armeem bi di ay malaaka ñi koy xeexle ca Badar moo tax yàlla ne ni daal ñii dama leen a xeeb ay noon lañ yoo xam ne jëraluñ ma wàccee sama armée mais dama leen di xupp rek noon boo xam ne boo ko xuppee mu dee jërul yónnee armée moo tax mu ne wama anzalna wàcceehuñ ñun yàlla ala qawmihi ca niti Habibu Najjar ya min ba'dihi gannaaw ak deexam wàcceewuñ fa min junjin ci soldaar mina sama yu bàyyee ko ci asamaan si nekkuñu ñun yàlla munsiliina di way wàccee ay soldaar pour alak kenn mosta am in kaana déddi nekk seen alkandega ak seen mbugal ma illa sayhatan lu dul muy ak xaacu waaye de tan ngay genn fa isa ci mbetteel hum ñoom xaamiduuna way dee lañ dama yebal Jibril rek mu xupp leen ñi dee yàlla nag continuer di wax ne yaa xasratan héemal ak perte ñu ne waxi Habibu Najjar la yàllay nettali noonu alal ibaadi ci gaayu bon yi weddi yonantu yàlla yi maa yaatihi musulina dikkal min rasulin ci benn yonantu illa kaanoo lu du ba nekk nañ yastahsiwuna di dappetu ak yëjji bihi ci moom mu daari ola dafay tagtale li awalam yaraw xanaa gisuñu kam ahlak naa bëri na buñ xalagee xabluhum la leen jiitu woon minal quruuni ci ay maas yu bëri annahum naka ñoom laa yarjoona duñ delluti ilayhim jëm ca ñoom ku leen fekkati yaa leen fekk waaye duñ ñu ñëwati annahum naka ñoom ba tey laa yarjoona ndax mënuñoo xalam ilayhim jëm ca ñooña bañ weddee yonantu yi alag naa leen te gis nañ dëkk ba gis nañ na mu mel jeexital ya kon war nañ cee mën a alag war nañ cee mën a xalabee wa in kullun amul kenn ca ñoom lamma jami'un lu dul muy ñuñ dagale muhdaroona du ñuñ teewal la day naa fa ñun benn mubtada bu am ñaari xabar la kon gis nga ayaat yi këti na ci mbiram sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama xeeb ci nit ñu bon ñooñu dëkkoon Antakiya di nit ñu soxor ñu siis jàngoon nañ ca suratul Kahfi ba fa yonantoo bi yàlla ba demee di yonantu yàlla Muusa ànd ak Xadir ñu soxla woon ñam
waa dëkk ba tere leen ñam ba alquran nettali ko te siis nag ak soxor mi ngi yem ci tere sa mbokkam nit ñam moo tax sax ba aaya ja wàccee wan leen loola ne nit ñu bon lañ sama ñaari ndaw yi dem nañ fa foohuma ñi bañ leen a ganale ba ko yàlla ba leen yàlla weeree ci alquran ña fa dëkkoon nag dañoo defoon délégation def ay safi gëléem def ci or ñëw fekk yonent bi ca Madina ne ko benn baat lañ gis ci alquran dañoo gis ne dañoo tomb ko ca kaw ñaari tomb ñi bëggoon nga dindil ñu genn tomb ga te def ko ci suuf rek mu ne ban baat la mu ne dañoo gis yàlla xas suñ maam ya ci soxor ak siis ba mañ a ñàkk a joxe ñam ci gan ne fa abaw dañoo bëggoon nga defal ñu ko fa ataw rek su boobaa nag mooy kon ñëw nañ pour ñu ganale leen waaye nañ pour ñu ganale leen yonent bi ne wa maa ubaddiluhu min tilqaa'i nafsi waxi sama borom la mënuma cee soppi benn xaraf ni mu ñëwee rek laa koy joxe. kon tamit li nga cay déggee yow miy nettali alquran wala ngay nettali hadis di conférence maa ngay gàmmu bu ko tànt ba mën a joxe addee duunee ko ba nga soppi aaya yàlla yi bul seet bu patron nekk fa aaya bu wàccoon ca yonantu nga jox ko patron ba bul nekk tamit bañ nit aaya ya wàccoon ci Abu Jahli nag Walid ibnu Mughira nga jox ko ñi nga xam ne tamit dëppoo nag bokkoo ak ñoom da ngeen dëppoowut te loolu lépp ñàkk a maandu da su ko defee nag kon kenn du yonantu bi bëgg nañ koo nger ci wenn xaraf ci or boo xam ne boo ko jaayoon ay milliards la mu ne ni ma ko yàlla joxee rek laa koy joxee kon yow mi koy joxe tamit joxee ko ni ko yàlla joxee rek te génn ca kum neex ku yàlla neex mu neexaale ko ku yàlla naqari ko ku yàlla naqari mu naqari ko sa yoon yow du ca nekk kon ñooñe ñooy Antakiya bokk nañ ci juróomi dëkk yi yonent bi wax nañ ci dëkki safara yi lañ bokk kon nit ñu bon lañ nit ñu siis lañ nit ñu soxor lañ moo tax kon loolu lañ njëkkoon a def ci ak bon tere ñaari nitu yàlla ñam su ko defee moo tax la ba mu gisee miir ba nekk sànce bu mag Xadir rek laal ko mu jubbantiku mu ne ko kon nag war ngaa laaj payoor ndax ñu mën a jënd añ fa wajada fiha jidaaran yuridu an yanqadda fa aqaamahu qaala law shi'ta la taxadta alayhi ajran waaye ba mu ko waxee loola ne ko nag qaala hadha firaaqu bayni wa baynika sa unabbi'uka bi taawili ma lam tastati alayhi sabran xanaa xamoon na ñii may ñaqal ba takk sama ndigg li di leen dimbale ki seen sànce bi naroon na màbbu ay sëti nitu yàlla lañ moo tax ma ñaqal leen moo tax kon ndekee sëtëb nitu yàlla loo ko defal yàlla fay la moo tax bi mu bëgg nitu yàlla ñi rek mu ne ko tey ma teqalikoog yow rey naa nit nga laaj ma ko teqalikuma ak yow yàq naa gaalu jàmbur laaj nga ma ko teqalikuma ak yow waaye nag bi ma naree defar liggéeyal nitu yàlla nga bëgg maa laaj sabab ba rek tey ma teqalikoog yow yaa ngi nii ba nga fekkee doomi yonentu yàlla Suaybu ya ñii nàndal nga nàndalal leen ndax laajoon nga leen payoor te waxoon nañ la ne la suñu baay moo lay woo pour mu fay la nga ne ñun dama ko def ngir yàlla te nag al ulamaa warasatul anbiyaa yi su boobaa kon nag li yow nangoo woon a laaj paywar ci deretu yonantu ya nga bëgg ma laaj paywar ci deretu wëllu yàlla yi du ma ko def tey ma teqalikoog yow nay wax ne alkande daal du dañ di wàcc ci nit ñoo xam ne saa yu yàlla wàccee ci ñoom nit ku baax rek ñi bañ ko dappetu di ko yëjji kon ndekee bañ nit ku baax safara rek lay jural borom yëjji nit ku baax wala yëjji lu baax safara rek lay jural boppam moo tax yonentu bi ne bu yowmal qiyaamee yëjjikat yi danañ leen woo ñu dëgmal jëm aljaana bu ñëwee ñu tëj porte ba ñu toogaat ba ci kanam ñu woowaat leen ñu tëjaat porte ba ba ñu mujj naago bu ñu leen woowatee sax kenn du jug ñu door leen a nag pang leen yóbbu leen safara kon yëjji baaxut moo tax nit ku baax ku loo ak yëjji innama nahnu mustahsiwuna yàlla ne allahu yastahsiwu bihim ñoom seen yëjji ga benn rek la ko def ismu faa'il la waaye bi yàlla moom di saxal yëjjëm nga di delloo ci yoonu musaakala ci balaaxa yastahsiwu la wax maanaam indi mudaari moo xam ne dafay te ne yëjjëg yàlla du dañ mukk di dappete ki ñoom dafay sax rek su ko defee tamit mu ne yéen waa Makka war ngeen a mën a xalam ñii weddi woon yonantu yi li ko dara ci nitu yonantu yàlla Noox ya ba ci nitu yonantu yàlla Isaa ya alag naa leen yéen a ngi tukki jëm Saam di tukki jëm Yaman di romb seen place ya kon nag war ngeen a xalamee ca loola ba mën a dellu si bañ di wax yonantu bi ne ko lasta mursalan xam ne nam meloon ba mu ko melee ca kam ko warutoon a mel yàlla da koo alag yow nga ñëw bëgg koo mel ci koo warutoon a mel ke ñoona doo mën a mucci kon da ngeen ci war a mën a xalamee mais aaya ji déggaan nañ ci tamit ne annahum ilayhim laa yarji'una xas dee jeexal nga dootoo dellu seeti fii ci àdduna dafa am ahlu rawaafid dañoo gëm ne ku dee mën ngaa ñëwaat
mën nañ laa soppi ci leneen nga nekk ko aaya ji da koo dàq. Ibnu Abbas mos naa dégg ku ko wax ne ko dañu dégg ne nit bu deexee mën nañ koo soppiwaat wala moom dana ñëwaat ci weneen meloog nangam. Ibnu Abbas ne loolu boo xamee kun ñun ñoo gën a ñàkk fayda te gën a ñàkk xel kuy ñëwaat nooy takkee jabaram kuy ñëwaat nooy seet te comme ku dee da ngay ñëwaat kay sa jabar ku ko takk amul jabar comme kay ku dee sa alal ji da ngay ñëwaat ku ko séddalee alal li jàmbur nga lekk waaye ñàkk ñëwaat gi sharia dëggal a tax mu dëggal ndonu ñàkk ñëwaat gi sharia dëggal moo waral maanaam ñi war a donnu soxna ya ndax loolu dee nañ dee ak dëgg-dëggal yonentu mi ko jagoo rek ak daraja ju réy jëm am moo tax moom soxnaam yi kenn du leen donn ndax ñooy yaayu jullit ñi loolu moom daraja moom kenn doon ko am waaye koo mën a doon booy génn àdduna buy soxna yay bàyyi ténji ga rek gaa yi moom commencé nañ labat ga am na ñoo xam ne sax ci biir ténji ga lañ koy commencé def sa alal ji tamit booy dee rek gaa yi commencé nañoo seetal ma sudus bi ñaata la war a toll kii ne seetal ma sumun bi kii ne seetal ma rubox bi ñoom séddal nañ ko ca saasa kon dee ñëwaat amut moo waral kon aaya ji ñaari maanaa la am benn bi mooy mën nañ cee war a mën a xalamee ci annahum ilayhim la yarji'un waaye tamit war nañ cee xam ne tamit ku deexati dootoo dellu seeti te li ko dëggal sax mooy wa in kullun lamma jami'un ladaynaa muhdarun benn rendi war lañ am ci dajeewaat yaa leen di fekki te mooy péncam yàlla ma ku fi ñàkk sa baay boo ko gisatee péncam yàlla ma la ku fi ñàkk sa doom wala sa jabar fu ngeen di dajeeti mooy péncam yàlla ma waaye fii moom amul beneen dajeewaat bu fi nekkaat kon aaya ji mi ngi xamle loolu moo tax mu ne wàcceehuñu ala qawmihi ci niti habibu najaariya min ba'dihi gannaaw ak deexam min jundin ci soldaar mi ne samaa yu bàyyi ko ci asamaan si wa maa kunnaa nekkuñu ñun yàlla munziliina di way wàccee ay soldaar pour xalak kenn yonantu bi rek laa ko mas a defal in kaana déddi nekk seen alkande ga illaa sayhatan lu dul muy ak xaacu waaye datan gay genn fa iza ci mbetteel hum ñoom xaamiduuna way dee lañ yàlla nire la ne dund ak tàkk-tàkkal nire la dee ak fay kon yënga na nga yëg ne yow mii dama déglu yow mii dund yaa ngi tàkk li muy jëriñ rek mooy fexe ba taxal waaye boo sàgganee ba sa tàkk-tàkkal bi fay te taxaloo dara nga tàkk ndax dootul tàkkati kon loolu jar naa bàyyi xel yowat na yow mii waxambaane yaa gën a nekk ci tàkk-tàkkal fexeel ba taxal ci sa tàkk-tàkkal bi ñi la doon taxalal ci sa waajur yi fexeel ba préparé si loo ciy taxalee ñi war a juddoo ci yow war ca soqeekoo ci yow waaye boo sàgganee ba tàkk-tàkkal ba fay rek nga tàkk ndax dootul tàkkati kon nit ku baax tamit mu teg ko ca ku ko weddi ci alkane ngay mujj ku dee jeex na rendez-vous bi benn dajale muy àllaaxira ci wa in kullun lama jami'un ladaynaa muhdaruna aaya ji tegu ci yàlla ngi ci wane dekki wan ñu ko ci misaal yow baykat bi may déglu yaa moom misaal mi yàlla ne yaa jël sa dugub wala sa gerte wala sa xooxu tàndarma gas ci suuf ba mu xóot nga dugal ko ca toog ba ci kanam mu commencé sax dem ba ci kanam mu màgg dem ba ci kanam mu tontóor ba ñor yàlla moomu nag may la nga mën a ji benn gàncax benn dugub mu màgg nekk dugub yu bari moom moomu moo la bindoon ci suuf kon boo dee moom yàlla mën a nañ la ji ci biir suuf nga war koo mën a gëm yow mi ko déggee ci sa sax mi ci sa mbay mii nga ji ba tax mu sax nga koy ñaan ba mu mel na mu war a mel kon boo dee yàlla ji la ci biir suuf si ne danaa la saxalaat koo ko jarata weddi ndax sa jiwu wi yow mii sa jiwu cosaan suuf rek la woon ñëpp ci suuf lañ soqee ko moo tax bi nga dee tamit yàlla ne nañ la jihaat ci suuf ndax da ngaa war a saxaat waaye dugub ji tamit nga ji ci suuf moo doon cosaanam nga bëgg mu gën a sakkan nga ne naa ko ji ci suuf boo lëggee tamit rek mu saxaat loola kon aaya ji dafay tegtale dekki kenn waru koo weddi ku gàtt xel rek moo koy weddi moo tax mu ne wa aayatun kaawteef bu màgg jiital na musnad ma def ko nag tankiir ko ngir tafxiim ak ta'ziim moo tax mu ne wa aayatun kaawteef bu màgg lahum ñeel na leen kaawteef al ardu mooy suuf al maytatu bay aji dee ahyaynaaha dundal nañ ko wa axrajnaa ñuy génnee minaa ci suuf habban pepp fa yaakulun danañu lekk minhu ca pepp ma wa ja'alnaa def nañ fiha ci suuf jannaatin ay tool min naxiilin ci laala moom tooli tàndarma la wa a'naabin ak i tooli raisin loolu lañ xamoon ndax waa Màkka lañ waaye ñii ñoom xam nañ tooli dugub ak tooli gerte yeeg tooli xaale yeeg yi ci haju yëpp yàlla la wa fajjarnaa balal nañ fiha ci suuf lii akuloo ngir nañu lekk min samarihi ca meññent mooma nga xam ne yàllaa ko def wa maa amilathu liggéeyut ko maa ngi maawu naf yu la liggéeyut ko aydihim seen loxo afala yashkurun lu taa ngi sant yàlla mii liggéeyal leen ko
yow baykat bi yàlla dafa bëgg a wan ne am na loo man mais am na loo manut. li nga man mooy ji sa jiwu wi ci biir suuf si li nga mënoon jeex na. wàllu nag saxal ko yàllaa ko man mënoo ca dara. wàllu màggal ko yàllaa ko man mënoo ca dara. wàllu meññal ko yàllaa ko man jox nga caf nga gi mu war a jox gi mu war a am yàllaa ko man. toolu gerte bi nga bëgg doom ya feesal ko mu booleeg meññi yàllaa ko man waaye nag loolu kon meññant yàllaa koy def yow li nga mënoon rek mooy ji nga màgg na bay nga am na ñax bayaat nga sa man foofu la yem. màggal gaak tabaarakallaahu feesal gaak meññantal gaak di jël ga lépp kenn ko man muy yàlla. rawatina nag baykat yi liñ gën a soxla nag mooy gerte gu meññi te fees. at mi passé koo ci wax mu ne suñ gerte gi de meññut ñenn ngeen ne suñ gerte gi feesut ma ne ko seen jàkka yaa feesut jàkka ju feesut gerte yàlla du feesal seen gerte yi. ku bëgg sa gerte gi fees da ngay ka yàlla ja ku feesal jàkka yàlla ji rek yàlla feesal sa gerte gi. su ko defee kon mu ne wama amilatu liggéeyut ko ay diihim xam nga meññent loxo mënu koo def. sewnde yi ak géej yi ak dex yi tamit ñi ciy jëriñu ca ndox ma di ca arrosé nit mënu koo def yàllaa ko def. su ko defee kon nag ci lii la yàlla defal ba nga jàpp ne yaa ko def te moo ko def war nga ko cee mën a sant. li yàlla def nag te nga yëg ne yow mënoo koo def tamit war nga ko cee sant. kon jaamu bi yàlla su bëggee noppalu fu mu toll day sant yàlla. su neexee santal bu naqaree muñal ta nga sant. jàmbatu yi dafa bëri tawat yi bëri koo ci gis maanaam tabaarakallaahu foo toll mi ngi jàmbatu sant yàlla dafa néew ba alquran wax na ko wa qalilu min ibadiya shakur. santa kon yi ñu néew a néew lañ shakir yi nay mën nañoo bëri mais shakur moom bëriwut ndax shakir mooy koo xam ne su bu amee xéewal rek sant. shakur nag mooy koo xam ne su amee xéewal sant bu amul xéewal jàpp njàmburam noppi ne comme dëkk bi neexul daal man fii laa mën a xem. moo tax yàlla waxut shakir yi na mais dafa ne wa qalilu min ibadiya shakur. kon shakur nag bu neexee bu naqaree yépp nga sant. shakir nag mooy bu neexee nga sant bu naqaree tamit baaxut. kon du ko defee kon bëri la yàlla bëgg waaye bëggul ba ca des. su ko defee nag aaya ji mi ngi wane ne nit ki loo mënut ki la ko mënal war nga koo sant te bàyyi jàmbatu yi bàyyi foo toll tamit di tawat dëkk beeg naqari yi loolu baaxut. ndax dañuy wax ne àdduna bi benn jaan a ko wër jaan ji ko wër leen mooy wërsëgam mooy wërsëgu jàmbatukat yi. boo jàmbatoo rek dëkk bi neexu rek yàlla dagg ca wërsëgoo jox ko. xam nga kon jaan jooju moom dana regg rawatina nag li mu jëlee ci commerçant yi nga xam ne ñoo gën a mën a jàmbatu dëkk bi dafa wow moo raw xeer lu ne ñu tudd ko. su ko defee ab julit day sant lu baax a baax la sante yàlla ci sa xol lu am solo la. xéewal gu la man yàlla defal nga yëg ne lii bàyyi ju baax ak sëriñ bu mën a ñaan mayut ma ko yàlla rek la kooku mooy sante yàlla ci xol moom la alquran ne wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. ñaareel bi mooy sante yàlla ci sa jëf yàlla def na sa loxo jot sa gannaaw bu lekk ba suur rek ne alhamdulilah doyut fexeel ba ñu xiif lekk fi sol nga yëre mu rafet fexeel ba ñu rafle solu sa loxo joti na fexeel ba ñu joti wut joti kooku mooy i'malu ala daawuda shukran. fekkoon loolu mooy sant gi nga xam ne sa effort nga ko defee kenn ku ne nag mën ngaa sant ca loola ndax am na loo mën a lu sa morom mënut. ci nag te moo gën a bëri mooy sant yàlla ci làmmeñ rek di nettali xéewali yàlla yi te nga ci xëpp ñu koy def sax bàkku rek ak tiitaru. moom la alquran ne nag wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith yonentu bi ne atahadduthu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuhu kufrun wa man laa yashkuru qalil laa yashkuru kathir. kon nañu bàyyi jàmbatu wi tey sant yàlla te xam ne ku mënul sa bopp dara ki la mënal lépp da nga koo war a fokk di sant te sant ga tamit dafa war di gaaw fu xéewal ga ñëwee rek na sant ga ñëw. waaye ñu ci bëri bu ñuy sant tamit sant gu tardé la ñuy def. baykat bi ñaareel bu nawet bi doxee bala koo sant déwén tey ca grand place ba daaw kay sama nawet bi li ma ci am ci laa tabax bâtiment bi ci laa takk soxna sant ga yéex na. commerçant bi tamit balaa mën a sant rek mooy marchandise ma bu ca kaañoo ba mu yàgg lay toog ne sama voyage bee ma demoon Siin dem Dubaay moom kay li ma ci am moom kay tabaarakallaahu li ma bëggoon a def lu bëri ci laa ko def. waaye ba mu ñëwee bees du ko sant day bàyyi ba mu paase kooku tamit baaxul. comme natt bu la dalee ca saasa da ngaa war a muñ xéewal tamit bu la dalee ca saasa da ngaa war a sant as-sabru inda sadmatil ula te nag sabru mooy maanaam ak suba mooy sukkuru. su ko defee nag kon sant lu am solo la. jëm ci aljaana yëpp yoonu sant moo ci gën a gàtt yoonu sant moo ci gën a yomb moo tax seytaane ne foofa laay toog ku ñëw ma ne du fii la aqudanna lahum siratakal mustaqim
su ko defee mu ne yoon woowu siraatal mustaqim mooy yoonu sant kon sant lu am solo la nañ koy def bu baax a baax. wa aayatun kawtéef gu màgg lahum ñeel na leen al ardu mooy suuf si al maytatu bay aji dee ahyaynaahaa dundal nañ ko wa axrajnaa génnee nañ minhaa ci suuf habban pepp fa yaakuluuna ñoom dañu lekk minhu ca pepp ma moom la tudd ndax li ëpp ci li nit ñi dundee rek pepp la dugub ji pepp la ceeb beeg yëpp ak mboq beeg pepp rek la kon li nit ñi dundee ci maanaam pepp moo ci ëpp moo tax mu tudd ko wa jaxal naa def nañ fiyaa ci suuf jannaatin ay tool min naxiilin ci laala moom tàndarma la wa a'naabin ak i raisin loolu lañ xamoon màkk moo tax mu waxee noona waaye yow mi may déglu tool yi nga xam tamit te am ko ca la bokk wa fajar naa balal nañ fiyaa ci suuf minal uyuuni ciy sewnde waaye duhul lépp lenn rek moo ciy sewnde li ci nekk géej nekk ciy dex moo ëpp fuuf li ci nekk suuf ñu dëkkee ko lu tax ma def ko nag man yàlla li yàkkuloo ngir nañu lekk min samari ca meññent moom ma defal leen wa maa amilatu ak xéewal goo xam ne liggéeyut ko aydihim seen loxo te loolu meññent loo mën a bay mënoo bay meññant loo mën a bay mënoo màggal mënoo ñoral mënoo feesal mënoo meññal loo mën a bay mënoo bay dex mënoo bay géej loolu lépp ay xéewal lu yàlla def kon afalaa yashkurun taa ngi sant yàlla kon nañu wax sant yàlla fu ñu toll di ko sant aayaat yi tegu ci yàllaa ngi mi ngi wane kartanam wane ne lu gën a bëri ci li ngeen xam maa ko bind ci xeet maanaam góor ak jigéen ndax loolu mooy tax àdduna bi yokku yow mi may déglu di nit góor ak jigéen a am jigéen ñi kese amut góor ak jigéen amut maanaam góor yi kese amut bu góor rek amoon àdduna bi moom kenn tamit du yokk yàlla nag bëgg yokkante di mën a am mu indi góor ak jigéen ñi mën a ànd la cay mën a sosoo door caa mën a sosoo moo tax nag ki gën a bon gën a yées yàlla ne góor nga dangaa war a uti jigéen pour yokk nga ne man sama moroomu góor laay uti yaay ki gën a bon ci nit ñi ki nga xam ne tamit jigéen la ñu ne demal nga wuti sa morom ba mu góor pour mën a yokk nga ne man damay def sama bopp jigéen def si xaq yaa gën a xées ki ñu yàlla bind te li nga bëgg tamit du sotti moo tax yàlla ne lu nekk rek dama caa bind góor ak jigéen ci nit ñi ci mala yi ci njanaaw yi ci yent yi ba ci ngelaw li sax niir wi bu demee bu niir wu jigéen bi bu demee ba ëmb taw bi muy ndox mi rek niir wu góor yi mooy ñëw tëb ko rek yàlla gi door a mën a taw kon lu nekk góor a ci am courant bi góor ak jigéen la pilis ak moyen bu amul rek safara du mën a génn su ko defee tamit kon lu nekk rek man yàlla def naa ca góor ak jigéen ci li ngeen xam ak lu ngeen xamul liñ xam li ma tudd lenn la ci waaye jamono ju nekk tamit maanaam luñ xamutoon mu nekk góor ak jigéen di gën di bees science ñëw di ko trouvé ci lii ak lii kenn ku nekk loolu feeñ fekk yàlla waxoon na ko bu yàgg wa min anfusihim maa laa ya'lamuuna lu feeñete di góor jigéen te xamuñ ko woon rek dugg na ci maa laa ya'lamuuna waaye dugg na ci tamit wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna kon yàlla réglé na li teew ci jamono ji réglé waale na li nekk ci jamono ba bay adduna bi tukki te mi ngi ko réglé rek ci benn baat wa maa laa ya'lamuuna kon yow miy wax li nga xam ci góor ak jigéen bu ci sa xam-xam xamee foofa la xem bu jamono demee nag muy gën di avancé ñu naan nangam ak nangam am na ci tamit fekk na yàlla waxoon na ko bu yàgg ci benn baat rek su ko defee tamit nag am na ca lu ñëw te amul góor ak jigéen waaye bëriwut moo tax rek mu ne wi maa laa ya'lamuuna moo tax mu ne wa min anfusihim door wi maa laa ya'lamuuna lu mel ni malaaka yi amul góor ak jigéen ñooñu yàlla mi ngi leen di bind ci ak yokke waaye du ñuy yokkoo ci diggante góor ak jigéen waaye nag li nga xam ne dafa nekk góor ak jigéen am ci moo gën a bëri ci lu ko nekkut moo tax mu notal li gën a bëri ci liñ gën a bëri li moo tax mu ne subhaana lazi tudd na ma sell ak buur ba nga xam ne xalaqa bind na al aswaaja xeet ya kulluhaa yéppam mimmaa tunbitu ci laala moom dana saxal ko al ardu suuf wa min anfusihim ak seen bopp wa mimmaa laa ya'lamuuna ak ci loo xam ne xamu leen ko ma bind ko ci góor ak jigéen wa aayatun kaawteef gu màgg lahum ñeel na leen te mooy allay lu guddi gi naslaqu danañu fasale minu ci moom annahaaru bëccëg bi fa ñoom muslimuuna way xaraf lañ ci lëndëm yàlla rek moo man lii yàlla moo am kartanaw xeet wa ko neex ca la ko neex mu def góor ak jigéen boole leen ci nañ war a àndee la ca sosu man caa sosoo mu garde ko denc ko fa ko neex ba def ca lam ca def kooka mujj nekkaat di ponkal moo xam ne yem na ni ñaari waajuram yu ko fi indi mën naa dem a dem ba ëpp leen doole te gisuloo dara lu wàññeeku ci ñaari waajuram yii nekk kenn yàlla génnee lu mat fukki bant wala lu ko ëpp wala lu ko yées ci sa moomu yëguloo lu wàññeeku ci yow ñoo gënoon a néew doole mënuñ dara
nga leen di teete ñiy jooy di yàq seen bopp dem nañ dem ba nga xam ne tey yow ñoo la ëpp doole mën nañ laa yenu di daw ak yow te duñ ko yëg loolu ki ko man kenn rek la kooku dong moo xeeyoo jaamu yàlla moomu tamit kartanam la yegg na ci bëccëg nekk fi rek ñi koy bëccëgoo ñëpp kontaan ci leer gi mu jékki-jékki folli bëccëg bi rek te doo xam fan la denc bëccëg guddi ñëw installé wu buñ demee ba ci kanam bëccëg guddi ñëw bëccëg dem te doo xam kenn ku ne fa mu nekk ca moromam loolu lépp kenn ko man su ko defee nag nirale na ko maanaam ak gàtt bu ñuy fees salxu luxatan moo doon tekki gàtt boo rendi ba pare commencé fees yàpp wa dafa jàpp ne kon guddi yàpp wu nekk ci biir la su ko defee nag der boobu ëmb ko ba mënuñ koo gis ba mënuñoo gis bëccëg gi moo taxawaayu guddi boo dindee der ba rek jàkkaarloo ak yàpp wa yàlla tamit bu ñoree guddeem gi rek ñëpp jàkkaarloo ak bëccëg bi kooku ki ko man kenn rek la kon kooku dong moo xeeyoo jaamu koo mën a yaakaar ku man li xamu fi su ko defee kon kookoo jërë jaamu aaya ji tegu ci yàlla ngi wax ci mbiram jant bi alquran mooy ndey téere yi mooy umul moo tax mbooleem fànn yépp danañu ñëw di tëbb ci alquran doontele loola taxu koo jug lu ne dana ci wax mi ngi nii di wax ci affaire yi science ci wàllu jant bi ñi seen xam-xam màcc ci astronomie ñi nekk ay astronome nga xam ne dañoo xam mbiri jant bi mbiram weer wi lu ca science trouvé rek fekk na alquran waxoon na ko bu yàgg ndax jamono ñëw na di daw lu yàgg fooguñu woon ne jant bi day daw xamuñu woon ne suuf si day daw xamuñu woon ne arab yi sax yunaani yu ne yi yëkk a gën a màcc ci xam-xam dañoo waxoon ne biddiw yi dañ leen a xeew ci benn place loolu lépp alquran na ñëw jiitu di daw ba wane ne maanaam yooyu yëpp dañuy daw su ko defee mu ne jant bi yonent bi waxoon na ko aba zarin dafa ñëw ne ko lu yàlla namm ci wasamsu tajri li mustaqarin laha mu ne ko waaw jant bi day daw ba ci fi ko yàlla digal mu toog fa su jootal yàlla ci ron arash su ko defee yàlla xebalaat ko mu demaat su ko defee loolu la ko ci wax ñaari hadis la ci wax yoo xam ne sahihul muslim ak buxaari yëpp andi na ko bu mu ci ñoom ñaar abu zarin al ghafaari yi moo ko laaj yonent bi tontu ko ca science dem nag ba ne jant bi mi ngi daw waaye daw gi yëpp boppam lay wër suuf si moom di daw di wër boppam su ko defee fu mu ca toll ñoo ngi nekk ca bëccëg ñenn nga nekk ca guddi moo tax ñii nekk ci guddi ñi nekk ca bëccëg looloo koy waral su ko defee moo tax sax ibnu mas'ud moom bi ñuy jàngee wa shamsu tajri li mustaqarin moom da koo jàngee wa shamsu tajri la mustaqara mu ne jant bi duut luy sax taxawut day daw rek day continuer du rouler rek moom laa mustaqara la jàng ñeneen jàng na li mustaqarin waaye lu ci mun di am laam bi maanaa ilaa day daw su ko defee nag daw gi mooy di wër boppam suuf si ñëw di ko wër di wëraale boppam nga yëg ne jant bi mbindeefam yàlla mu rëy la waaye mbindeefam yàlla gaaw la rëyam bi suuf si li muy rëy yëpp boo ko boolee géej gi fi nekk jant bi xëppee na ko téeméeri yoon ak fukk kon xam nga ne jant bi rëy na te nag science trouvé na jant bi mi ngi ci ñeenteelu asamaan weer wi tiim ñu moo nekk ci première asamaan jant nag lu bëri la dekkul ne benn jant rek a am su ko defee tamit jant bi lu gaaw la gaawaayu jant bi ci wër boppam seconde bu nekk 30 kilomètres maanaam la jant bi di daw soo ko doon nattal tey bu doon daw di tàllal fii ak Makka presque ñetti minutes bu ko ci dawee daanaka hegg Makka kon xam nga jant bi gaaw na kon nga xam ne kon yàlla daal ay mbiram kenn xamut dëgg yàlla yow na yaa na jant bi lu tuutee tuuti la fekk moo ëpp suuf si su ko defee kon nag yooyu yëpp ñoom ña koy wax yëpp ci alquran rek lañ ko sàccee alquran mooy ndeyu téere yi léeg-léeg balaa ka ñëw tibb ci léegi-léeg shaa'ir ba ñëw tibb ci shi'ru ci moom léegi-léeg tamit ki nga xam ne ci astronomie la ci la xam-xamam màcc ñëw tibb ca ñi seen xam-xam màcc ci wàllu médecine ñëw tibb ca waaye moom bu ñëwee day signal day ñëw rek wax ci rek wane ne loolu taxul maa jug wax ju gàtt la cay jaar rek fu mu ne ni mbiram jant beeg li ci gaa yi trouvé yëpp alquran lim ci wax lépp passé wut maanaam juróomi baat mu tënk ko ci jeexal ci su ko defee tamit na ñoom ñu nekk fa wax ci alif lu ëpp junnee livre te lépp ñu ngi ko jëlee ci juróomi baati alquran kenn du yàlla moo tax mu ne wa kaawteef la bu màgg kaawteef bu màgg ñeexal na leen asamsu mooy jant bi tajri boobu dana daw li mustaqarin jëm ci saxawaay lahaa boobu ñeexal na ko daalika daw googu la taqdirul asiisi mooy nattaleeg agi not ci nguuram alalimi kay xamaa kon mbindeefam yi wal xamara weer wa nattale nañ ko xaddar naawu nattale nañ ko manaasi la ay wàccuwaay bu demee ba dog wàccuwaayam yi di ñaar fukki wàccuwaay ak juróom-ñett
ko ci ñaar fukki guddeeg juróom-ñett su ko defee nëbbu ñaari guddi su fekkee weer wi kaamil la bu kaamilut nëbbu génn guddi su ko defee nag buy dellu si nag xataa aadamu dellu kal urjooni ba mel ni ki cëgëg tàndarma alqadimi gay aji ràpp la shamsu déet jant bi wala la shamsu déet kawteefu jant bi di yan ba xii di yell laa ñeel ko ant tudde ka muy jot xamara weer wi wala laylu déet kawteefu guddi gi kawteefu guddi mooy weer saabiqu nahaari muy agi jiitu kawteefu bëccëg gi te mooy jant ku wa kullun ñoom ñëpp jant beeg weer weeg biddiw yi yasbahuna danañu féey fii falakin mbir mu ngi nekk seen fëlëg ya wàccee ne leen wàcc waaye lu am xel lu tax ñu ne dañuy sàbbaal def leen jox leen jamu muzakkar salim nga xam ne lu am xel lañ koy wax waaye ni ñuy sàbbaalee ñun di màggal yàlla ni lay jant beeg weer weeg biddiw di sàbbaalee yàlla moo tax mu waxee ko noona waaye nañuy dawee tamit di féey dafa mel ni jën wi ni muy féeyee ci biir géej gi seen dawin tamit noonu la mel ndax foog ñu sàbbaal nag wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi kon loola alquran saxal na ko su ko defee weer wi nag moo gën a gaaw jant bi ñoom ñaar mënuñoo dajee ndax bu ñu dajee woon rek guddeeg bëccëg dajee ci benn waxtu bu ñu dajee woon tamit benn lolli bi mën nañ cee nekk lolleeg tàngoor ak sedd kon fusool yooyu day mujj yàqu ni kii ni ko yàlla organisé moo tax mënuñoo dajee ndax kenn ku nekk yoon wa ngay daw ak sa yoonu morom duñ benn kii ma ngi sa ñeenteelu asamaan kii nekk ci premieru asamaan kenn ku ci nekk tamit rôle bi ngay daw ak bi sa morom di daw duñ benn kon loolu day tekki ne liggéeyu ku bind mbindeef yi la waaye duhut liggéeyu mbindeef bu doon liggéeyu mbindeef rek te naaqut dana ci am ndax tubaab yi lu ñuy xereñe ak lu ñuy mën a liggéey léegi-léegi jël benn métro wala ñaari métro ñu teg leen ci benn par dajee loolu gis nañ ko bu yàggul ci Europe loolu tamit danay dal ci oto yi danay dal ci lu bëree bëri waaye yàlla bi mu liggéeyee jant beeg weer yi ba léegi laalanteeguñ loolu kon day tekki ne daal ki ko liggéey kenn rek la mooy ki ko man waaye duhut liggéeyam mbindeef waaye bu doon liggéey mbindeef rek nga gis cee wàññeeku oto ya laalante jakarta ya laalante métro ya dalante avion ya daanu lu ne gis nañ ko ci su ko defee bu paree rek ñu jiiñ ko ne kii moo defutoon la mu warutoon a def rek su ko defee waaye yàlla moom loolu amu ci kañ lay am weer weeg jant bi kañ la ñuy dajee bi buy àdduna bi tukki wa jumia shamsu wal qamaru bis booba nag am ne àdduna bi ci lay tukki nag keroog la jant bi weer wi da dajee nag waaye fekk loolu yegguñ ci moom sa dajee te buñ dajee woon lu bëri yàqu ndax kenn ku ne liggéey ak li sa morom di liggéey du benn jant bi liggéeyam mooy ñoral gàncax yi yëpp ñuy bay jant bee koy ñoral ci kartanal yàlla su ko defee nag weer wi li liggéeyam mooy jox ko couleur bi gàncax yi am weer wee koy joxe biddiw yi lan mooy seen rôle ñoom tamit ñooy joxe caf ngaay gàncax yi gàncax gi saf suukar bi saf xorom bi weex yooyu caf nga googu ci biddiw lay bàyyee ko su ko defee kenn ku nekk rôle bi ngay def ak li sa morom di def maanaam nekkuñu benn dëgg-dëgg yàlla rek a yàlla su ko defee nag ñu ne jant bi weer wee ko gën a gaaw jant bi moo tax ñoom ñaar mënuñoo jotante kon gis nga jant bee gën a rëy waaye weer wi moo gën a gaaw waaye tamit gis nga ko moo tax weer wi ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci lay dagg ñaar fukki manasilam yi ak juróom-ñett bu fekkee ne nag jant bi moom kii buruj yi muy daw fukki buruj ak ñaar lay daw di ko mën a dagg ci fukki weer ak ñaar su ko defee manasil bu ne ci manasilam yi fukki fan ak ñett la fay am te moom buy weer wi benn fan rek la fay am su ko weer wi amee nag ñaar fukki fan ak juróom-ñett nag bu nëbboo duñ ko gis muy séntu bu njëkk su fekkee kaamilul rek ñu gis ko yàlla na buy feeñ day mel ni cëgg ak tàndarma ci ni mu looyaxee noona ak ni mu lunkee ba mel ni xala ak couleur boobu mu yore mel ni lu zone ñëpp na weer waa nga ne ñii ne mën da gisuma ko te yaa ngi yore bët bu fekkee tamit nag weer wi dafa kaamil ñaari fan lay nëbbu bu feeñee nag xatta aada kal urjunil qadim mu mel ni cëgg ak tàndarma goo xam ne tabaarakallaahu dafa nekk cëgg ak tàndarma goo xam ne am na at yàgg lool kooku loolu dafa def maanaam tasbihul mursal al mujmal moom la def nekk xatta aada kal urjunil qadim moo tax mu ne wa shamsu wa ñeel na leen a shamsu mooy jant bi tajri dana daw li mustaqarin jëm ca saxuwaayam lahaa boobu ñeel na ko daalika daw googale taqdirul azizi mooy nattaleeg aji not ci nguuram al alimi kay xamaakoon wal xamaru weer wi am na ñu ko def muy mubtada qaddar naahu nattale nañ ko ñenn ngeen nasab ko ne istighal la ne wal xamara weer wi nattale nañ ko qaddar naahu nattale nañ ko manasila ay wàccuwaay ñaar fukki mansil la am ak juróom-ñett bu ko defee mu nëbbu ñaari weer bu ñaari fan buy kaamil
bu kaamilu nëbbu benn fan waaye lu ci mun di xam buy feeñ daal xataa ada day dellu kal urjooni ba mel ni ki di mi gay aji ràpp la shamsu déet jant bi yan ba xii di xell lahaa di ko ñeel antudrika muy jot xamara weer wi jant bi manta daw a daw ba jot weer wee ko gën a gaaw te bokkuñ fu ñuy dawee wala laylu déet kaawtee fu guddi gi saabiqu nahaari muy mën a jiitu kaawtee fu bëccëg bi loolu kaawtee fu guddi nag mooy weer kaawtee fu bëccëg mooy jant kon jant bi weer wi mënta jiitu jant bi kenn ku nekk dafay ñëw bëccëg bi ñëw guddi gi door a ñëw yàlla ne wa kullun ñoom ñëpp jant beeg weer weeg biddiw yi yasbahuna danañu féey fii falakin mbir mu ñu nekk seen fulug ya waaje yore goson ba noona di yore buum nga muy raw noonu mu mel noonu lay jant bi mel ci na muy dawee mel ni goson buy wër su ko defee tamit fa mu tolloo rek ñoo ña nekk ca bëccëg ñële nekk ca guddi su ko defee ki man loola kenn rek la kooka moo xeeyoo jaamu di ay kaawteef yu màgg yoo xam ne mi ñu koy wan ñu war cee mën a xalamee dëgg nag ba xam ne yàlla kenn la moo tax yonent bi daan wax ne tafakkaru fi xalqillaahi wala tafakkaru fi zaatihi fa tahliku dee leen xalam ci li yàlla bind yow mii ci sa bopp nga tàmbalee ci xool asamaan seeg jant beeg weer weeg suuf seeg mala yeeg leen lu ne nga mën caa gis yàlla waaye mu ne bu ngeen xalamee ki jëmee yàlla ji rek da ngeen xalku fi xalqillaahi wala tafakkaru fi zaatihi fa tahliku su ko defee kon nag beneen kawteef baa ngi ni mi ngi ñu koy wax kawteef bi mooy ñun ñi fi nekk ñëpp ñu ngi soqeekoo ci juróom-ñetti fukki nit ña duggoon ca gaal ak yonentu yàlla noox ga ndax ba nitam ña bonee yàlla war leen a alak mu ne ko defaral gaal yonentu yàlla noox defar gaal ga mu ne ko nag dugal ci sa nit ñi juróom-ñetti fukki nit bu ko mooyee xeet wu ne nag moom góor ak jigéen rek xaj yaag walo yaag mbaam àll yaag fas yaag bëy yaag jiit yaag jaan ya lépp a dugg loo fi gis rek duggoon na ca gaal ak yonentu yàlla noox ga waaye lu duggutoon waaye loola nag nga xam ne yàlla mën a barkeel te mën a sakkanal ñaari jaan rek ñoo duggoon góor ak jigéen tey ñaata jaana fi ne ay milliards yi jaan ëpp na ko ngay xool tamit xaj yi li ñuy bëri ñaari xaj rek ñoo duggoon góor ak jigéen tey li fii xaj kenn xamul ni mu toll xar yaag nag yaag bëy benn bu ci nekk góor ak jigéen nit ña rek ñoo duggoon di juróom-ñetti fukki ñoo ñan ñoo meññ tey juróom-ñaari milliards yu teg yi dund ci àdduna bi te juróom-ñetti fukki nit rek la ñu woon su ko defee nag yàlla ne kon nag defal na leen kawteef gu mag maa sowe woon seen baay sa baay yow sët bi nga dégg ko wala daw yow doom ji war ngaa takkaayu nga góorgóorlu kon suñ bàyyi la defaloon xéewal ga mu ñu ciy ñaax ñun ñi nag ñu war cee góorgóorlu war ko cee sant su ko defee nag léegi nag mu ne maa leen ci dugaloon ca gaal ga waaye gannaaw gaal googa tamit créé naa leen ay waruwaay yu bëri ba muy wax loolu ne wa xalaqnaa lahu min mislihi maa yarkabuuna boobu métro amagutoon waaye bokk na ca ba mu koy wax avion amagutoon waaye tey bokk na ca ba mu koy wax oto yeeg amagutoon booba gars yi daal foog nañ ne waruwaay yi gën a tedd di Mercedes yeeg 4x4 yi moo doon gëlëm yi moo tax waaye wa xalaqnaa lahu min mislihi maa yarkabuun waruwaay bu juddooti tamit bu ñëwee dugg na ci lii moo tax alquran ijaas la dafay lottal ñëpp ci lépp rek lu ñëwati lu mën a doon ñu war koo war rek dugg na ci ñetti baat yi ba bay àdduna bi di tukkee kenn du yàlla ci ni muy waxee moo tax mu ne wa aayatun kaawteef bu màgg lahum ñeel na leen kaawteef ba mooy lan mu ne annaa naka ñun yàlla xamal naa xen nañu zuriyatuhum seen bàyya fil fulki ca gaal ga te mooy gaal ak yonentu yàlla noox ga almashooni gaal ga de guñ feesal ci mindéef wa xalaqnaa bind nañ lahum ñeexal leen min mislihi kem gaal ga maa yarkubuna loo xam danañu war ko avion ñëw métro yi ñëw saxaar yi ñëw Mercedes yi ñëw ak 4x4 yi ak Jakarta yi loolu lépp boobu amagutoon wa in nasha bu ñu neexoon ñun yàlla nuxriquhum ñi labal leen te buñ leen labaloon ci biir géej yi ci gaal yi fala sariqa déet jenn aji xettali lahum di leen ñeexal mënu leen a yuuxu bañ xettali leen wala hum déet ñoom yunqisuna di xettali leen kenn du leen mën a xettali illaa rahmatan lu yërmande mi naago baxee ko ki ñun wa mataan ak yóbbul ilaa xiinin jëm ba diir ak seen jeexal ci àdduna xam nga boo repp war a dee loo def génn ca waaye boo waree repp la nga doon génnee ka ca dugg bu ñëwee man des ca waaye léeg-léeg waa gi dugg ci dara yàlla sooyee ko ci mu ne am naa sens man kay tey nangam ma dimbale bu gëmul yàlla sa daan wax téere yi mu takk moo ko sooy kay moom su ma takkutoon sama téere yi tey xaw ma fu ma jëm wala li ma xëy léemoo nangam ak nangam fekk sa fan wee jeexul rek waaye bu sa fan jeexee wallahi loo dugg doo ca génn waaye bu sa fan wi jeexoon mënoo fexe ba dee loo dugg génn ca su ko defee kon nag ki man loolu mooy yàlla
te gis nga yàlla boo gisee mu waxee nii coow lee bëri waaye ñi weddi yàlla ak ñay bokkaale yàlla ak ñëpp ci xem ku jàq rek ki ngay xoo kenn la muy yàlla. boo duggoon ci avion bi mu décollé yoonam bi jël élan bu baax bañ ne maanaam tekki leen ceinture yi doo dégg kenn wax ñëpp ay jàq gaayee servi ñam ya sax du yëngatooti ñëppay tiit buñ demee bañ ne avion bi tamit am na problème boobaa kenn du xoo kenn yàlla rek la nit ñi xoo gaa yi tamit buñ duggee ci géej gi bato bi wala gaal gi am problème ki ñuy xoo kenn rek la yàlla rek su ko defee nag bokkaale geeg waxi caaxaan yëpp boo nekkee ci jàmm rek nag ngay bëgg a wan ne damaa jeex ci nangam dama xiriréri waaye bu jàq xasee am kenn rek la ñuy tal mooy yàlla di rabbul izzati wal jabarut yàlla nag ne bu ngeen bëggee ma leen di xettali bu ngeen nekkee ci yomb da leen ma feeñu waaye su fekkee bu mbir yi neexee rek nga fàtte yàlla bëgg a jàppee yàlla muy téléphone daal bu am crédit boo amee crédit rek nga composé ku la neex nga woo bu xasee jeex nga bàyyi ko fële wala nga jàppee ko muy cabine téléphone boo amee soxla dugg su paree nga wan ko gannaaw loolu tamit kenn du ci àndeek yàlla da ngay ànd ak moom ba mu neexee di ko feeñu bu baax bu naqaree tamit boo tàllalee say loxo rek ñaan nga gaaw waaye am na ki ñoo xam ne feek nekkuñ war a def bac wala war a dugg ci examen yi seen yoon nekku ci ñaan seen yoon nekku ci ñaan lu buñ ko duggee nag fu nañu dem ñee tamit ba pare fekk déposé wuñ seen CV yi fu nañu yaakaar liggéey duñ ñaan lu buñ ci xeggee nag fu nañu dem ñenn ngi tamit bu seen xel nekkee ci tukki fu ñu yaakaar danañ fa dem luñ xam danañ ko ñaan bu yooya xasee sotti rek ñu ne fa ñukk yàlla loolu tamit baaxut nañuy bàyyi xel di fàttaliku yàlla bu baax a baax ci lépp rek ci yomb ak ci jafe-jafe aaya ji tegu ci yàllaa ngi wax niñ ko war a ragalee war koo wéetal bàyyi xel mbugal mi nekk suñ kanam di àdduna bàyyi xel mbugal mu nekk suñ gannaaw di àllaaxira suñ leen ko waxee ñu bon ña rek ñi wane yàlla gannaaw nekkul sa loxo jot sa gannaaw del dimbale ñu néew doole bañ a wax la xéeféere daan wax bu ñu xamaan wërsëg ñu ne leen jël leen seen wërsëg wi ngeen dimbale ki ñu néew doole ñu ne waaw yéen jullit ñi yéen a wax ne ku néew doole yàllaa ko xeñ ku xam wërsëg yàllaa ko jox ku ñàkk yàllaa ko xeñ ñu ne ànd nañoo coobare ak yàlla ku yàlla ñàkkal duñ la joxati dara xam nga waa baatab dëgg la boo xam ne neen lañ ca namm xam nga loolu léegi dégg nit ñi wax ko ku yàlla dimbalewut kenn mënu laa dimbale man koy jéew ma ci moom dara su ko defee loolu lépp wax ju bon la waxi xéeféer la bul jàppale nit ki ni maanaam koom-koom defaloo yàlla lu tax yàlla jox la ko wërsëgam gàtt bañ koy dimbale wala muy dem bay sàkku ndimbal defut yàlla lu tax maanaam yàlla def ko waaye yéen ñaar ñëpp kenn ku nekk nattu la ci yow jox na la wërsëg nattu la ndax da nga bew da nga ci tiitaru da nga ci xeex say mbokk da nga ci wanewu soo ko defee yëpp mu boole la ak moom dugal la safara yow mim ñàkk nattu la seet ba xam da nga soxor ndax da nga muñ soo muñee mu yool la boo soxoree sa xol bi tàng nga am ñaari safaraaw ñàkk wa ak safaraaw soxor wa nga dem safara muy ñetti safara yal na yàlla musal mu ci moo tax sama borom di wax ne wa ida qiila ndeem waxeef na lahum ñeexal leen ittaqu ragal leen maa mi nekk seen kanam te mooy àdduna wa maa xalfakum ak mbugal mi nekk seen gannaaw te mooy àllaaxira la'allakum mbastale yéen turhamuuna yërëmeef leen rek ñi dëddu duñ ko faale wa maa taatihi musu leen a dikkal min ayatin ci benn kawteef min ayaati rabbihim ci kawteefu seen borom illa kaanu lu du ba nekk nañ mu'ridina di way du mooyu anha walis kawteef ba kawteefu jant beeg weer weeg seen bopp ak yonentu yàlla yeeg alquran seen yoon nekku ca wa ida qiila ndeem waxeef na lahum ñaal leen anfiqu dundale leen mimma rasaqakumullahu ci li leen yàlla wërsëgal qaala wax la dina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ te nekk bo la dina ñaal ñi nga xam ne amano gëm nañ te ñàkk ñu ne leen anutimu ndax ñun dañuy lexal man koo xam ne law yashaaw bu neexoon laahu yàlla at'amahu mu lexal ko comme yàlla moom moo leen ñàkkaloo ñun ànd nañoo yàlla ki coobareem nga ngeen ñàkk rek ba dee ci in antum déedi yéen nag yàlla leen di wax ne yéen ñii duhu leen dara illa fi la nekk ne ci sànku mu binin ngay aji biir de wa yaquluna ña ngay wax ne mata haazal wa'du ana kañ la bi la dëxal mooy dëxalam mbugal meeg dëxalam dekki ak dëxalam dee kañ la in kuntum ne nekkeen saadiqeen di way dëggu yàlla ne maa yanzuruna duñ muñandiku illa sayhatan du ak xaacu waaye datan ngay genn taaxuduhum goog dana jàpp leen ñoom yaxasimuna ña ngay xuloo su boobaa nag falaa yastati'una attanti tawsiyatan ak dénkaane wala yarji'una duñ dellu ila ahlim jëm seen ñoñña wax ju xam solo la yàlla nee na ki bon piir yàlla jox ko wërsëg boo ñëwee di sàkku ci moom ndimbal
day wane ne sama wërsëg wi yàllaa ma ko jox yow sa ñàkk gi yàllaa la ko teg. bu neexoon yàlla mu def la léegi ngay milliardaire comme neexut yàlla tamit damay àndale yàlla ca ñàkk a neexam nga rek du ma la jox dara. te loolu tey ñu bari ñu ngi koy def te yàlla mooy def famille bu ne dana am ñum ca yëkkati jox leen lu ëpp seen soxla lu mu ca jublu séddale leen kuñ jox la. waaye nag li la yàlla sédd lépp mu ëpp sa soxla boo ko bëggee daataarloo bëgg koo séddoo yow kenn da ngay bopp pepp da ngay bëgg a boole pepp ak pépét. pepp ak pépét nag borom péréri rek ci lay mujj loolu nag lu jar a baxi xel la moo tax ku yàlla jox lu ëpp sa soxla dafa laa séddaleloo borom wërsëg yi nañuy tekki milliards yi ñuy paqueté di ko denc ci banque bi jox ci néew ji doole yi millions yi ñuy am nañ ci jox néew ji doole yi dëkkuwaayu yaatu ya ñu am nañ ci dëkkal ñu néew doole ñi kenn ku ne ni nga tenee sa morom nga dimbalee ko waaye bañ ko xeexee foog na yow da ngaa defal yàlla dara wala sa yaaya sëy ak lii loolu njuumte la ko defee da ngay torox rek lu jar a bàyyi xel la. yàlla tamit ñu ne fu ñu toll ñu ngi laaj naan kañ la bisab dekki ba kañ la bisab mbugal maak àllaaxira yàlla ne bis buy ñëw àdduna bi tukki kenn ci yéen mën na leen a fekk sax ngeen i xuloo dafa wax benn jëflante rek mu dugal jëflante yëpp dana buy àddunay tukki dana am ñoo xam ne ña nga nekk ay noon di xuloo ba dara desut lu dul war a songoo rek malaaka ma wal bufta ba ñi xem fa dana am ñaari mbër ñu ngembu ba arbitre ba dox seen diggante ba seet leen ndax rattaxuñ xaw ma lu ñu leen di laalee ndax rattaxuñ xam naa ñu ne moom la muy soufflé àdduna ba joxee fa tukki ki nga xam ne tamit ma ngi ca technique ba dina ñëw xool son bi ba dara desul lu yëkkati loxoom rek ne mën ngaa départ àdduna ba tukki yonentu bi nee na da nga gis koo xam ne day jaay commerçant la waxtaan naa client bi bañ juboo mu yëkkati marchandise ma di ko jox war a jël xaalis ba avant ci biir joxante booba àdduna bi tukki dana am ku tiim boolam bi jël kuddu gi dugal ci ceeb bi ba yëngal war a yëkkati rek ba avant mu yegg ci gémmañ gi àdduna bi tukki kon maanaam ci mbetteel rek lay ñëw la taatikum illa baxtatan àllaaxira ci mbette rek lay ñëw su ko defee nag mu ne su boobaa nag xam nga bu àdduna bi xasee koy dénk fala yastati'una tawsiyatan waaw su boobaa tamit même boo doon dénk koy dénk ndax ki ngay dénk du la fi mujj yéen ñaaray bokk dee kon lu ñuy dénkaane amatul fi kuñ koy dénk neetu fi su ko defee tamit mu ne wala ila ahlihim yarji'una amul ma dellu ca kër ga marché ba la lay fekk ñii mu fekk leen ca tool ya ñii mu fekk leen ca bureau ba amul ne bàyyil ma dem ca kër ga nangam foofa rek la lay fekk nga dee ñenn ngi da leen fekk ci vol bi avion bi rek mu daanoog ñoom ñii ci bato bi mu suux ak ñoom ñii si seen ren étage yi ak immeuble yi mu màbbu ci ñoom ñii ca marché ba mu këpp ci ñoom kenn ku ne situation boobu la fekkee rek kon nag amoon ni muy ñëwee fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'una su ko defee nag bu ñu walee bufta bi te moom mi koy wal di Israfil seex na ko ba pare ba mel ni arbitre boobu di arbitre match bi nga xam ne fu mu ni oo na ñaar capitaine yi ñi taxaw ca digg terrain ba mu war a nag commencé seex souffle gi ba war a joxe maanaam kii bi loolu tamit maanaam moom def na ko ba pare moom Israfil seex na bufta bi jël bëtam yi rek di ko xool ca xaras di xaaj ndigal bu yàlla ne aja rek mu wal bufta ba su ko defee nag kon bu ko walee nag wal gu njëkk gi la wax noonu mooy gu njëkk gi gu ñaareel gi nag lay wax si ni bu ñu walee bufta bi ba pare ba ñëpp dee amul dara lu fi des lu dul ña yàlla setti danañ ca yeggi mel ni Jibril ak Mikaayil la ñoom ci diggante ñaari wali ci la ñu door a dee am nañ fi ñu yàlla setti xale yi aljaana yi bokkuñ ca wildaanun muxalladuna yam wax xuuru ayna yaag yooya danañ ca yegg si su ko defee nag léegi nag ñëpp dee dugg seen biir bàmmeel ñu nekk fa ñeen fukki at diiram ñeen fukki at la ñuy dugg suñu bàmmeel yi gannaaw bi àdduna bi tukkee yonent bi dañ ko laaj bañ ko laaj mu ne ñeen fukki at la ñuy tëdd ci bàmmeel ñeen fukki at yoon day neex ci ñëpp foofa même ñu texewul sax mbugal ci nelaw rek ci xéewal rek nelaw rek la ñëpp nekk kenn du ko yëg moo tax nag buñu demee ba ñeen fukki at yi mat nag mu war a nag walaat bufta bi ñëpp nag war a dekki nag ngay dégg nag ñuy saali nag man ba'athanaa min marqadinaa haadhaa fi ñu doon nelawee ni ku ñu fexee kii moom teg nañu fitna di ñu war a def nag pour jàkkaarloog bañ penc bi waaye adduna bi nag buy tukki du fi fekk jullit yonentu bee nga koy jàngale bu demee ba les adduna bi tukki téeméeri at ak ñaar fukk bu desee téeméeri at ak ñaar fukk la yàlla di wal lay yónnee ngelaw lu sedd guy mu yëkkati alquran diiram téeméeri at ak ñaar fukk mënoo dajeeg benn xale foo toll mu wax la ko dara ci alquran même bisimilah kenn du ko man génn këyitu alquran doo dajeeg moom alquran yëkkatiku xam-xam yëkkatiku
su ko defee nag bu alquran yëkkati ko ñu teg ci diir bu gàtt yàlla xebalaat ngelaw mu bàyyi ko roon aras mbooleem jullit ñu fi nekk ñëpp dee deegu sedd su ko defee nag yéeféer yi ñu bon ñi ñoo fi des diirëb téeméeri at ak ñaar fukk di mooy yàlla rek góor jigéen gi bëri jigéen ñiy sëy seen bopp bëri lu bon bëri tappalekat yi bëri trian yi bëri xëccoo alal bëri ñu mel noonu ñu xees ñooñu ci lay àdduna bi tukki ci ñoom su ko defee nag jibril wal bufta bi israfil wal ko ñëpp dee ñëpp nag sàngoo suuf nag diiram ñeent ñaari wal yi ñu door a walaat bufta bi nag buñ ko walaatee nag ñëpp nag war a dekki téye seen téere ya ñi ndeyjoor jëm péncam yàlla ma ñii téye téere ya càmmooy jëm péncam yàlla ma avant ñu koy wal nag yàlla day xebal ñi taw ci kaw bàmmeel yi taw mën niyu comme doomu aadama yi seen cosaan mën niyu la woon mën niyu moo nekkaat jiwu bi moom la ñu tawaat ci kaw seen kaw ñu ko tawaatee nag mooy taxawaayu sa jiwu wi nga jël def ko park ci dugub ji wala ci tamaate ji wala ci xaal ji bu demee ba mu tooy rek mu jékki-jékki génn su ko tawee nag ñi toog ab distance bu yàggul rek nag nit ñi door a dekki nag di génn ci seen bàmmeel yi moom lay wax nii moo tax mu ne wanu fi waleef fi suuri ca bufta ba wala ñaareel buñ ko walee fa isa ci mbetteel hum ñoom yen si lu na ña ngay bocceeku minal ajdaa si bàyyee ko ci seen bàmmeel ya ilaa rabbihim jëm ci seen péncam borom ma bañ génnee nag xaaloo ña ngay wax di saalik ne yaa way la naa xoo naa suñ tosxere man baasanaa ana kan moo ñu xee min marqadinaa ci suñ place su nelawaay bii ñeen fukki at yi dafa neex doo yëg dara ko waaw suñ nelawaay bi ku ñu fi xee su ko defee ñu ne haada dekki gii maa waadnaa maa waada mooy li nga xam ne dëxaloon na ko rahmaanu yàlla wa sadaqa dëggal na mursaloon yàlla ne in kaana déet muy nekk ilaa sayhatan lul xaacu waahidatan ngay genn fa ida ci mbetteel hum ñoom jami'an ñu nekk ñuñ boole la day naa fa ñun muhdaroon ñu nekk ñuñ dagale la day naa fa ñun ñëpp dajee ñu boole leen ñu jëm ci mennam péncam yàlla xatte yàlla ne bu ñu fa heggee nag fal yow ma tey fii ci àllaaxira laa tux la mu defut tooñ nafsun benn bakkan shay an dara ba koy yokkal lu bon lu mu defut wala ñu koy wàññil lu baax lu mu def wala tuggi saw na defut fayef leen illa ma kuntum loolu loo xam ne nekkoon ngeen taxamaloon di ko jëf de inna ashaabal jannati naka waa mbooloom xal jaana ña cay dugg yàlla nañ ca bokk al yow ma tey fii suxlin aji nekk lañ ci soxla way foytu lañ di bànneexu hum ñoom wa azwaajum ak seen soxna ya fii xilaal yi ñu nekk ci ker alal araay ki nekk ci kay ak kaw ay lal yu gudd mu takki woon a nekk ñu sugandiku lahum aji nekk la ñaa leen fiyaa ci aljana faakihatun furwi yu bëree bëri ak yu huutee wala hum aji nekk la ñaa leen maa yaddauna lépp loo xam ne dañ koy mbébét luñ mbébét rek loola ñëw ñu toog ba ci kanam yàlla ñëw di leen nuyu si ba ñëwee nag ñu dégg kàddu yàlla mu ne salaamun jàmm xawlan mooy nekk di wax bil xawli la mansuubun bi isqaatil xaafidi min rabbin mu bàyyi ko ci borom rahimin bay borom yërmande su ko defee góor ñaak jigéen ñaak ñu bon yàlla ne déedéet wam taasoo jàqee leen al yow ma tey ayyuhal mujrimuna yéen kàccoor yi génn leen ci biir ñu bon ñi gaa yi xaaj ji nag def ñaari xaaj su ko defee kon mën nañ teg seen baaraam foofu péncam yàlla ba bu ñëpp dajee day mel ni rek banque bi xëy waa ji tijjeegut banque bi ñëppay taxaw benn place dajee waaye bu waa ji tijjee rek da ngay dégg mu ne ñi am carte nañ def rang bi ñi amul carte jël rang bi bu àllaaxira tamit noona ñi nga xam ne tamit dañoo nekk ñu bon ñi dañ leen wax def leen benn rang ñi nga xam ne ñoo ñu baax ña tamit beddeeku ci seen biir duñu ànd mi ngi mel ni vol bi bu wàccee rek da ngay dégg waa ji nationalité yi yore kii nañ demee côté bi ñi nga xam ne bi la su ko defee tamit àllaaxira noonu la mel muy wamtaasul yawma ayyuhal mujrimuna mu mel ni waxtu wi njëtt nañu duñ ko mën a farañ fànce lu ci leer yàlla la lu ci lëndam gàtt xam-xam ak ñàkk fasax la in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilay unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waayu tafsir ak oustaz Hady Niass bés bu jot ci waxtu wi inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا